kuréel bi ñuy duppee UNICEF dafa nekk nag ci waajtaayal def lu ñuy duppee plan stratégique yëngu-yëngoom ana nan la koy doxalee ci fànn boobu nag gannaaw ñoom dañuy yëngu ci wàllum xale yi tout tànk yeeg yu mel noonu tax na ñu daal di lëkkaloog CONAF coalition bi nga xam ne moo lëkkale kuréel yi association ak ONG yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum àq ak yelleef ñeel tout tànk yi ba tax fi mu ne nii ñu daal di amal ay waxtaan yooyu nag dana tax bépp mbébét ak bépp jafe-jafe boo xam ni xale yi ñu ngi koy dund ñu daal di ci xalaatal seen bopp ay xeetu saafara. mooy di daje ay xale pour laaj leen seen i mbébét seen i jafe-jafe laaj leen ñoom lan la ñuy yaakaar nañ loon suñu ko defee dina mën a faj seen i mbébét ak seen i jafe-jafe bi laaj leen tamit lan la ñuy yaakaar ne su ko nguur gi defee wala si ko partenaires yi defee partenaires yi mel nag UNICEF suñu ko defee ñoom jafe-jafe yi ñu nekk dina dàq wala vraiment dina wàññeeku bu baax a baax mbirum excision kooku moom day jël tuuti temps mais xam nañ ne aujourd'hui am nañu partenaires yu bokk ci biir CDP yu ñuy wax TOSAT ñu ngi ciy def ay jéego yu mag ay jumtukaay yu nga xam ne fépp fu ñu déggee ne xale mu ngi ci ay jafe-jafe mën nañ sukkandiku ci jumtukaay pour ñëw jàppale ko dimbale ko pour mu génn ci. ñu ni nag ñi nga xam ne ñooñu la ñuy tànn mooy ñi nga xam ne am nañu fukki at jàpp fukki at ak ñeent ñeneen ñi am fukki at ak juróom jàpp fukki at ak juróom-ñeent ñeneen ñi jàpp ñaar fukki at ak ñaar fukki at ak ñeent muy ñetti tranche d'âge yi nga xam ne ñooñu la ñu tànn nag daal di amal waxtaan yooyu ñu duppee ay focus group diggante Netebulu Tambacounda Koupantoum ak yeneen yu ni mel.